yéen a ko doon laaj ñëw na seen émission waar wi dikk na di seet si ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi jaaykat ndekk bi menuisier bi maçon bi fépp fu ouvrier nekk ci biir réew mi ak bitim ci biir réew mi rek li nga xam ne aju na ci région bi ñu nekk ak département bi danañ dem wane la leen la ñuy liggéey ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy cay jànkonteel tey nag ñu seet si kenn koo xam ne def na 30 ans de carrière seen entreprise Touba Darou Karim menuiserie métallique bois aluminium inoxo ñu di ko wax Cheikh Fall Serigne Cheikh Fall danañ leen bàyyi ak moom mu présenté wu wax leen carrière am waaye bu ngeen gisee place bi ni mu mel ak li fi nekk ci ay jeunes yi fi liggéey ngeen xam ne gàdd na ay responsabilité yu rëy rëy comme tey nag la 1er mai di fête de travail ñu jégleel ko liggéeykat yi kon dana ci waxaale sentiment am waaye dana wax li nga xam ne mooy jafe-jafe yi mi am ci biir liggéey bi ak jànkonte gi nga xam ne ña ngi ko jànkonte ak ay problème te état war a ñëw taxaw ci seen wet ndax koo xam ne da ngay employé lu toll ne ay 40 personnes 50 personnes te kenn fayu la nga leen di jàngal di leen encadré ñuy ay ndaw di leen taxaw ci seen wàllu faju ci seen liggéey di leen soññi di leen def ci ñoom xam-xam kooku yelloo na taxawaay kon entretien bi tey ñu ngi seex ak Cheikh Fall menuisier métallique. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci àdduna bépp ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne di la jox sa wàccuwaay bu wér a wér di jiital ci nuyoo boobu nag Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général kullu murit di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem njabootu sëriñ bu mag bi ñëpp di wàcce sunum nuyoo ci ki nga xam ne moom mooy xalifa Cheikh Massamba di sëñ Maam Mor Anta Sali mi nga xam ne moo fi toogal jataayu sëriñ Massamba di nuyu bu baax sun jëwriñ sëriñ Ahmadou Mbakke moom sëriñ Moustapha moom sëñ Massamba xam ne moo fi nekk ci jataayu sëriñ Moustapha am sëñ Massamba ànd kook ay rakkam yëpp ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di góor di jigéen di la nuyu bu baax Cheikh Abdoul Ahad ci tey ji déplacement bi ngeen def ngir ñëw fii ci entreprise Touba Darou Karim ngir man fee taataan ay kàddu yoo xam ne jàpp nañ ne suñ ko jàllalee dana jariñ ñenn ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci métier mi ca nekk ay gone di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax di leen dalal jàmm di xaar seen ay laaj yi nga xam ne moom ngeen fas yéene laaj ñu tontu leen ci suñ kemtulaay kàttan ci li nga xam ne moom lañ ci xam. at Cheikh Fall Touba la juddoo fi la yaroo fi la jànge alxuraan lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy def Touba lañ ko defee ñun suñ lépp Touba la métier mi ñu nekk nag muy métier menuisier métallique dafa am luñ ci dugal liñ ci dugaloon nag mooy ak bëgg moom mooñ ci dugaloon ndax dafay mel ne biñ jàng jee ba ñëw am na ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo doon bokk di jàng nekk suñuy nawle nekk suñ ay mbokk nga xam ne biñ jàngee ba pare ñun li suñ famille njëkk gën a xam mooy commerce day mel ne bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo ci njëkk a def ouvrage jaaxaloon nañu bari sax ci jamono yi mi 1995 laa dugg ci métier menuisier métallique li tax ma dugg ci tamit mooy dafa nekkoon métier moo xam ne damaa neex lool muy jamono yi nga xam ne maa ngi jàng su ma masaan di wàcc dafa am place yoo xam ne ñi ngi nekkoon fi ñu dëkkoon ci côté bi ñu dëkkoon dañu am suñu ay xarit yoo xam ne ñoom dañ fa daan jàngi métier menuisier métallique su ko defee su ma demee ci place yooyu fekk leen fa ma gis ne métier mu ma neex la lool ma am ambition pour su ma jàngee ba pare yaakaar naa li nit ñi jàpp ne moom laay def muy dem di commerce mooy liñ xam man dama jàpp ne su ma jàngee ba pare damay dem jàngi métier ci laa dugg ci métier mi en 1995 nekk ci def naa ci 15 ans yoo xam ne dama koo jàng fukki at ak juróom 95 ba 2010
ci laa nekk ci loolu bi 2010 jotee nag ci la ki ma doon jàngal métier sama njaatige woo ma ber ma ubbi benn place boo xam ne ci laa nekk commencé di ca def ay commencé di ci def yenn liggéey yi ak yenn programme yi nga xam ne moom lay def mu nekk loo xam ne diggante boobu ci ku ne xam ne jamono boobu métier yombu doon ndax metti woon na ndax metti woon na mooy nit ñu baree bari Touba développement bi àgguloon fii ci diggante ay 95 80 nangam mu yenn xeeti corps de métier yi nga xam ne moo war a am ci réew mi bari na yoo xam ne amu fi woon te it nit ki su fekkee day jàng dara ambition la ci war a am boo xam ne li muy jàng tey ji dafa war a fekk bokk ci ñi nga xam ne su dikkee su demee ba man ko day jéem a jëlee métier mi fii mais da koy yóbbu feneen moo tax man bi ma demee ba nga xam ne à 1995 boobu ma ci duggee bi ma demee def ci 15 ans muy 2010 damaa ñëw jour boobu bi ma njëkkee ubbi place ma def benn apprenti la am man ak moom ñoo nekk ca di liggéey ma toog nag comme ni ko ñëpp defee galère bu métti ndax sooy doog ubbi place da ngay xam ne nit ñi xamuñu la en même temps suñ la xamee wóoluwuñ la am na wenn montant xaalis bi nit ñi duñ la ko jox pour di la liggéeyloo mais loolu nag li la ciy génn mooy gëm-gëm ndax nit ki dafa am foo xam ne su fa àggee gëm-gëm su ko amee yàlla mën na koo dimbali fépp fu mu bëgg a àgg mën na fa àgg ma gëm loolu toog ay mois ay weer yoo xam ne da ngay xëy soo xëyee da ngay ubbi sa place toog yaag sa benn apprenti doo am sax ku la fekk ne la defal ma nangam mais boobu yow li nga gëm rek mooy lii kat danaa ci nekk ndax jàpp naa ne ci lay tekki bi may jël sama benn table di ci bind entreprise boobu man xam ma sax luy entreprise booba dama dégg ñu naan entreprise rek ma jël table bi ci buntu place bi bind ci entreprise booba xam ma luy entreprise xam nga ku nekk koo xam ne xamoo entreprise am benn apprenti kooku waxuma la entreprise waaye waroo bind sax leneen lu dul loolu. waaye loolu la ca nekk moom mooy xamoon foo xam ne fa nga jëm pour teg fa sa bët tey jii nga xam ne fii nga teg sa bët yow ak fi ko nit ñi teg bokkul day mel ne si abdulaat jaar-jaar yi foofu lañ jaar ba tey jii ñu aski fii suñ borom di ñaan mu gën ñoo defal tawfeex. waaw comme li ma xalaat ci li ma xam ci ñun suñu fan yi man maa ko njëkk a jàng ci li ma xam bokk. li ma xam ndax ñun en général dañ daa wax naan sax ñun moom fan bi yëpp commerce lañ xam mooy ku ci masaana jàngi ba ñëw dañ lay yóbbu nga dem commerce ji mais man kenn ku ne da ngay am lu la neex man bi may jàng li ma neexoon moom mooy entreprise man mbiri entreprise moom moo ma neex man loolu laa bëgg man loolu laa bëggoon ci damay xam ne nit ki lu mu bëgg dafa am yoon boo xam ne ci la war a mën a jaar pour àgg foofu te it da nga gis nit koo xam ne dana dem ba nekk mag dem wut ay kayitam def entreprise ubbi ca du ci xam dara léegi renk nag man ma opté li ma bëgg ma jàng ko ba xam ko doog ko ubbi pour man cee jariñu ndax da nga gis léegi koo xam ne day dem ba ci yàgg mu wut ay kayiti entreprise am dem ubbi wut ay employé nangam mais en général soo ko gisee su commencé tamit pour mu dem du yomb ndax la du yomb mooy nit ki mënut a jariñ ci lu mu xamut waaw liggéey boo gis dafa am ay secret yu ci nekk yoo xam ne ki ko xam rek dund ko moom moo ko mën a xam moom moo ci mën a jariñoo mais pas loo jàmbaare loo jàng-jàng am na yoo xam ne mënoo koo xam dañuy wax ne ci nekk sur le terrain moom li mu mën a xam bokkut ak koo xam ne dafa nekk ci bureau bi loolu nag moo tax ma dem jàngoon ko nekkoon ci loolu ba di ci dox tey jii ba aski fii Cheikh Abdou Lahad. waaw Cheikh Abdou Lahad conseil bi ñuy conseil xale yi conseil bu jafe la nag ndax jamono ji ñu toll nii nit ñi déggatuñ ko leen conseil ndax dafa bari lu baree bari loo xam ne dañuy wax ne jamono moo changé mais jamono changé wu nit ñi ñoo changé gis nga nit ñi nga xam ne moom lañ jàngi métier muy ñi jàngi métier bu njëkk ak jàng métier léegi bokkul damay wax rek ku mel ne man 15 ans yoo xam ne jàng naa ko métier fàttaliwuma fu ñu ma mandat 5000 francs boo xam ne dañ ma ko jox junni 5000 boo xam ne fàttaliku ma foo xam ne yëkkati nañ junni jox ma ko su amee tamit fàttaliwuma ko yaa daa defal sa bopp lépp da nga daa wàcc saabu bi ngay fóoti sa tëni da nga koy lijjanti dañ la koy may pour nga mën koo fóot wala suñ la ko mayut soo demee ba vendredi tëni bi noonu nga koy solaate soo xëyee samedi bi lii xew nii léegi xew doon bu njëkk te it dañ lay teg pression boo xam ne soo amul sax
xalaat wala amoo daray gis-gis da ngay jàpp ne ki la koy jàngal dalaa bañ ndax pression bu dul pression danañ la ko teg bu junne am na yoo xam ne day waxu télé waaye fi ñu ci jaar nanguwuñ kuñ ko gën a mettile ndax ki ñu ko doon jàngal peut-être lii la bëggoon tey jii loolu nag li ñu leen ciy conseil mooy ñàkk a yàkkamti ndax fi ne nii jamono jii ku dégg ne jàng nga métier 15 ans jàpp naa amul métier moom ku ko jàng 2 ans ku ko ci jàng da ngay jàpp ne man nga ko te it am na lu ñu xewal loo xam ne ci ñi koy jàng fi mu ne nii mooy ñàkk a xaar da ngay gis koo xam ne day jàng métier ba man wala ba commencé man dara fëkk ko mu bàyyi ko dem di defi leneen lu dul métier mi ca gone lu dul métier ku gën ci yow commerce ku dem ba am 45 ans 50 ans su la neexee mën ngaa tàmbali suba commerce nekk commerçant mais métier day weesu ca bari na ci dëkk bi wala ci Sénégal gone yoo xam ne léegi nangootuñ ko ndax xaar bi moo yàgg ndax métier moom dafa am xaar boo xam ne dañ naan investissement moom ci métier la am mooy def loo xam ne yow yaa ngi koy def di ko xaar ca xamoo après lu mu lay jural muy da ngay jàngi métier di rey sa bopp jël sa temps di ko ci def jël sa ay at yoo xam da nga koy def sa xamoo sax ba xam ndax soo paree da nga ci jariñoom déet mais loolu li la ci may satisfaction pour nga mën cee am dara muy nga am gëm-gëm ne da ngay jël sa bët teg ko ci idole mooy lu am solo la ci àdduna kenn ku ne da ngaa war a am idole boo xam ne moom ngay teg sa kanam ne kii moom laay suivre ci li ma nekk muy da nga gis koo xam ne métier ci la métier la nekk am na koo xam ne ci la jiitu am na ci teraanga joo xam ne lu ci nit di am na ko ci àgg na ci foo xam ne lu ci nit di àgg na ko ci nga jël kooku def ko idole fexe di xool ay jaar-jaar yu mu jaar-jaaroon nga fas yéene caa jaar ci loolu ndax it li ñuy olof ni wax na aw yoon moom soo ci dee jaar bëgg a àgg ca dëkk ba faw nga ànd ak ki xam dëkk ba mu teg la ci yoon wa ilaa su fekkee àndoo ka xam dëkk mu teg la ci yoon pour nga dem mën naa jafe moo tax loolu léegi nag moo jafe ci jamono ji mooy idole ñu bari amuñu ko duñ la laaj duñ la daan da nga duñ yu bare bari du ci gaaw. waxtu bi mu wax sa diggante client yi te xam naa ne waaw dëgg la suñu diggante client yi si Abdou Lahad mooy bi ci njëkk mooy ouvrier da ngay jub dafa am loo xam ne nit ñi ñu ngi koy wax ca loolu amut mooy ouvrage dafa am lu baree bari lu ci nekk muy sa diggante client yi sa digganteeg emploi yi sa digganteeg apprenti yi sa digganteeg fournisseurs yi sa digganteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo lay jox bagage dafa bari ca kenn ku ne dafa am jëflante boo war a jëflante ak moom kenn ku ne sa jëflante bi nga war a jëflante moom bokkut ak jëflante bi ngay jëflante ak sa morom loolu su amee nit ki dafa am loo xam ne premièrement dafa am loo xam ne nit ki day nite muy kenn ku ne ci jukkoom ci ngay jëflante ak moom ndax su fekkee da nga am téeméeri client yu ñëw di la liggéeyloo kenn ku ne su ñëwee jukkoom moom lay indi yow nag yow mi nga xam ne yow yaa bëgg xaalisam wala li nekk ci moom yow yaa ko bëgg cee jot yow yaay am comportement boo mel pour mën a fexe ba li nekk ci moom nga jot ko ca problème du am muy li nga war a def ci ak nooy nga def ko li nga war a def ci ak dëggu li ci ëpp solo nga def ko te it li nga waxanteeg ñoom nga def ci sa kemt lay kàttan ba saa su ne say wax bañ a dañ ouvrier moom li koy yàqal moom mooy soo waxee tey bu suba mu dañ wala nga ne client bi naa la livré doo ko livré naa defal bagage bi doo ko defal bagage bi defal ko beneen bagage ouvrier bu koy def tamit fi ngay mujj ci jafe-jafe rek lay doon client yi nag léeg-léeg nga day cee client yu xaw a metti ndax léeg-léeg nga liggéeyal nit ba pare ngeen la ngeen waxante woon yow nga def ko nga remplir ko def ci sa kemt lay kattan moom du ko def ay restant bor yi suñ la génneloon suñ kaye yi nga xam ne moom la ñuy yor da nga naan lii ndax mën nañ koo amee la ouvrier ndax lii toll nii mën nañ koo amee la ouvrier da lay yéem ndax lim lay yéeme mooy bor yu toll noonu ndax ab ouvrier war nañ ko mën a amee mais jamono moo laaj loolu képp kuy liggéey soo demoon ci commerçant bi tey ji amal nañ koy bor nga dem ci ouvrier bi amal nañ koy bor nga dem kaanaang ndax kuy liggéey siq ay nit faaw nit ñi di la ameel ngay ameel nit ñi mais nag dafa am lu baree bari loo xam ne nii war nañ cee dimbali bu baax a baax ci ouvrier yi rawatina fii département de Mbacké. waaw waaw lu metti la nag lu metti la ndax dépasse ouvrier dafa metti pile day 40 personnes soo ko yoree jëm 50 personnes yoo xam ne seen lépp ci yow la aju suñ xëyee 8 heures la ñuy ñëw ci yow wala 9 heures 19 heures wala 18 heures la ñuy jógee ci yow kon temps bi ñuy am ak yow duñ ko am ak sax seen waa kër duñ ko am ak sax seen ay waajur léegi ñooñu am na lu baree bari loo xam ne yaa koy def muy
lépp loo xam ne lu jëm ci ñoom la ayu ci ñoom ci yow la war ca it métier mi nga xam ne moom la ñuy sàkku si fierté bi nga ci am yow naa leen jàngal métier ndax yow dañ la jàngal ba nga mën yow it fi nga jaar da nga fa war a jaarale ay nit. mais sëñ Cheikh dugg waaw Sénégal ak fi àdduna toll dañuy jàpp ne nit ki ay waajuram ñoo jël ay responsabilité suñ ko jàngalee yëpp ko fu muy defee formation di ko fay loolu la xam mais loolu lu tax loolu am loolu daal question la boo xam ne man loolu lu war a jaaxal ñi nga xam ne ñi tuddee intellectuel la wala ñeneen loolu. waaw loolu loolu si Abdoulaye question bi nga laaj ni bari na ñu koy laaj ndax léeg-léeg nit ñëw rek laaj la ne la yow gone yi yaa leen di dundal yaa leen di jox ñu lekk yaa leen jox ñu naan yaa leen jàngal métier yaa leen def nangam yu baree bari ay question yoo xam dañ la koy laaj mais ñun moom ñooy dem suñu propre moyen dara ku ñu jàppale du état du mairie du kenn koo xaye nii waxuma la jàppale sax mais danañ ñëw ngir jéem la sax encouragé ci li ngay def ca it pile de ay 40 personnes nga yor leen ñu nekk sur place soo doxaatee tuuti 20 personnes wala 10 personnes yi génn yeneen 10 personnes wala yeneen 20 personnes ñëwaat nga yor leen ñu continuer yaakaar naa su fekkoon ne am nañ ci dëkk bu ne fukk ñu mel noonu ñu koy def ragal naa ne kon lii am semeur bi ak taxawaalu bi am ci réew mi dootu su jeexul tamit dana wàññi ko baax a baax a baax mais da ngay gis comme ni ma ko waxee léegi koo xam ne day commencé loolu am ci satisfaction boo xam ne day jéem a góorgóorlu ci loolu mais day dem ba day mujj toqi bàyyi ndax it dépense yi dafa cher da ngay gis koo xam ne waaw. waaye loolu mooy li ma wax léegi dafa metti ndax yi nga ñooñu koo ci introsé su la waxee li muy dépassé par jour nga ne loolu mënut a nekk ñun ñi li ñuy dépassé par jour kuñ ko wax da nga naan loolu mënut a nekk ndax dépasse yi ngay def dépasse place bi ngay xam ne moom ngay def rek par jour maanaam montant bi ñëwee ko tudd li ngay dépassé par jour. léegi kooku su fekkee nag léegi dafa yaakaar ci liggéey yoo xam ne ni ay sànc yu ndaw la yoo xam ne da koy commencé sànc boo ko soo ko dee liggéey dañ lay jox avance soo paree topp cee daw du paree nangam yooyu da ngay mujj da ngay toqi mooy da ngay mujj yow jéem a dem ak sa bopp. am na ñu baree bari ñoo xam ne commencé woon nañ pour jéem a dimbali nit ñi di encadré gone yi taxaw gone yi mais dañoo dem ba ci biir ñu jéem a dem ak seen bopp ndax la ñuy dem ak seen bopp mooy dem nañ am nañ ñoom seen donte seen benn capital bu ndaw gis nañ ne ñoom suñu demee ak seen bopp dem ci beneen métier wala leneen loo xam ne dañ koy def muy commerce wala leneen ñuy def loolu charge yi du bari ci ñoom mais kooku su fekkoon ne fekk nga ko fa mu nekk mu yor ay pile de 40 personnes nga fexe ba taxawal ko moom taxawal keneen dëkk bu ne nga fexe ba am lu ma 10 personnes yu mel noonu 5 ans rek gone yi ne ci dëkk bi yëpp kenn ku ne am xam-xamu métier 5 ans gone yi fa nekk yëpp kenn ku ne mën nga am xam-xamu métier boo xam ne ay milliers de personnes yoo xam ne gone goo fëgg dana am métier mu man sa nit su xasee am métier addunaam yàlla dimbali na ko ci su ko jëriñëwut fi mu dëkk su génnee mën na koo jëriñoo feneen su boobaa semeur dootu am taxawaal dootu am rawat na nag suñu département de Mbacké bii ku ne gis na ne gone yi jàngi métier moom léegi dañ koo defatu waaw ndax lex defatuñ ko mooy première yu ci baree bari ci waajur yi ñoom responsable am na yoo xam ne ci ñoom la li muy nekk ci ñoom mooy da ngay gis sa gone goo xam ne sa doom joo xam ne day jóge ca daara ja def fa 8 ans wala 10 ans di jàng nga di ko fayal yow nga mën a muñ fukki at yëpp nga di ko fayal xaalis muy jàng wala mu nekk ci école ba def fa 10 ans nga mën a muñ fukki at yëpp di ko fayal di ko jox paas muy dem nga jële ko ci école ba ñëw indi ko ci ouvrier bi muy jàng mu def fa 2 mois 3 mois nga ne ko sa patron da laa war di la jox dara ndax damaa sonn danga maa war di jàppale ca yow la nga doon fay ca daara ja école ba bi nga ñëwee ci ouvrier bi da laa war na wax ne kii dama doom su ma ko ëndilee damay fay ma doog koo jàngal léegi moom mu bàyyi fay ga nga ko war a fay ngir moom mu wut xam-xam pour am ba ko dugal ci gone gi nga bëgg a jëlaat leneen bëgg ko tegaat léegi gone googu yow yaa ko gëmloo ne ko métier mi dafa yàgg mënoo koo xaar kon léegi moom su ci defee 3 mois 4 mois xaw cee xam dara la lay woo ne la chaque jour mu dal ñu gone goo xam ne yaa ko jàng mu wala ba jàng ne la métier bi gisuma ci sama bopp waaw léegi gisoo ci sa bopp su fekkee ab patron bu am fulla nga ko àndal da lay bàyyi nga dem soo demee léegi da ngay nekk ci place bi bu subaa nga nekk ci place bi da ngay dem ba da ngay mujj da ngay toqi li ëpp solo nga dem ci marché bi yor sa ñaari nangam di ko jaay loolu moo tax gone yu baree bari nanguwuñoo jàngi métier loolu part de responsabilité waajur yi la waajur dañ xam ne soo dee jàngal nit métier patient faaw nga am ko gi nga nit ki mënul laa jëriñ ci amul xam-xam ñun ñii ci jaar ñëpp noonu lañ demee mooy àdduna yàlla bindoon àdduna xëy sotti suñu borom sax dañoo wax ne bind àdduna su ko neexoon jékki-jékki bind ko waaye da ko bind ci ñetti fan kon àdduna
xëy sotti nit ki su bëggee dara day am lu muy def mbay mi doo nga soo ko doon def sëriñ si di bay xam nañ ko dañuy dem ruuji dem wutu jiwu xaar mu taw suñ paree déqi bàcci dajale ngooñ ma dajale gerte ga def nangam loolu dana jël 3 mois 4 mois ca suñ borom su ko neexoon ci kàttanam mën na tey ji mu taw tey mu sax tey kii def li muy def mais àdduna mooy loolu mais patient boobu la nit ñi amatul léegi amatul ci waajur yu baree bari amatul ci gone yi nga xam ne ñooy jàngi métier léegi nag li nga xam ne moom la ñu leen conseil mooy métier ko bëgg faaw nga sonn sëñ Fall dañ ko waxoon ne ko sa kaamil bu rafet beeg sa jàng mu nangam moo leen xaw a dee rek am na loo xam ne Abdoulaye xaw a dee koy maye képp ku ko am soo la waxee fam jaar da nga ne lii mënut a nekk suñu borom dara luy maye amut lépp da koy jaay am na loo xam ne soo ko wutee na nga ko wutee rek noonu koy amee léegi nag moo tax fi ne nii instant bi ñun ñëpp xam nañ ne pour nga dégg gone ko beeru problème la da ngay toog at wala lu ko ëpp doo dégg ci dëkk bi gone koo xam ne ñu ubbi na place beeru wala su ubbee place beeru en général da koy tëjaat ndax formation bi amut jaar-jaar bu amut lu baree bari amut léegi nag ñun ñu nekk ci place yi ne dañ ciy mal placé pour wax ci ndax suñ ci waxee ñooy dañoo bëgg exploiter gone yi dañoo bëgg def nangam dañoo bëgg a téye gone yi ren ko du loolu mais nag nit ki li nga la jariñ fi nga jaar ba jariñu yoon boobu soo sañoon ñi nekk sa ginnaaw nga teg leen ci yoon boobu ñu mën caa jaar pour mën a jariñu loolu rek la waaw loolu si Abdoulaye amagul ñun ñooy dem suñ moyen bopp su gone xëyoon tey jii am lu ko dagg ñun ñooy jël suñu xaalis dem yóbbu ko hôpital ñu faj ko ñu fay su fekkoon ne machine accident travail la noonu la ñun ñoo koy fay ñooy dem hôpital suñu demee hôpital dañuy fay comme nit ñëpp di fayee dañuy jël suñu xaalis dagg ticket ñu faj ko bindal ko ordonnance ñu jënd ordonnance bi joxe ko ndax suñu ay responsabilité la nekk am na ci gone yoo xam ne si même seen kër sax suñu fa nekkee ba siburu wala ñu feebar ñun ñoo leen di jël en charge faj leen ndax dañoo jàpp ne gone yi suñuy gone lañ ñun ñoo leen kii ndax loolu li ñu ci jublu rek lépp mooy fexe ba ñoom ñu bëgg métier mi toog ndax xam nañ ne njariñ li mi ngi ci kanam léegi nag da nga koy defal ay nit ñu xam ko mais am na gone yoo xam soo ko defee xamuñu ko léegi nag loolu moom mbindum yàlla la moo bind noonu moo bind ci yemalul ñi dañuy xam ñi duñ xam mais loolu moom amul dara loo xam ne benn ci waxuma la état mais région bi ñu ne département bi amul lenn lu ñu ciy jàppalee loo xam ne moom mi ngi jóge ci ñoom di ñëw ci ñun pour ñu koy gis wala kon ñun bokk fii moom amagul loolu ñun ñooy dem ak suñ programme bopp suñ gisee koo xam ne gone koo xam ne dafa gaañu ci liggéey bi wala dafa def dara ñun ñooy dem yóbbu ko hôpital faj ko ci suñ xaalisu bopp suñ ñëwee kon naa suñ liggéey am Abdoulaye dafa am loo xam ne ñun su fekkee suñ département bi ñu nekk dafa xaw a sensible tuuti ndax Touba gi ñu nekk dafa am ay réalité boppam yu muy dund yoo xam ne par rapport ak yeneen dëkk yi ci des su doon yeneen dëkk yi da nga mën a taxaw wax sa programme doo bëggee ñaxtu da nga ñaxtu doo bëggee def nangam mais Touba moom dañuy wax ne lépp dañ koy doxee ci ak taalibe ca benn baat la genn kàddu la boo xam ne moo am muy nit ki même su dee dund boo xam ne xam ne li muy dund jaaduwut tamit da koy jéem a gérer ca xam ne environnement bi mu nekk moom moo laaj loolu muy ne ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci région bi nag wala département bi ñoom ñoo waroon di wàcc ci terrain bi di xool ñi nga xam ne mooy nit ñi nga xam ne nii ñoom ñi ngi leen di defal loo xam ne ñoom ñoo ko waroon def créer employé état moo ko war a def ak lu taq ci état ca it place boo dem ci Touba fii ka ca gën a néew la yor na 10 personnes mais 10 personnes nga jël ko par 1000 wala par 2000 ñaata employé yoo xam ne dañuy xëy taxawaalu wuñ léegi ñooñu suñu leen yoru woon fan la ñuy nekk dañuy taxawaalu suñu taxawaaloo ñaar moo ci am muy population bi danañ ci am part ndax amatu sécurité ndax nit ki moom dana dund su fekkee taxawaalu xëyut gontut dana dugg ci ñaar dana dugg ci lu mbota dugg kon léegi population bi am ñi ngi seen sécurité mi ngi ci danger ndax am na nit ñoo xam ne ñi ngi dund ci population bi ca amuñu lu ñu liggéeyee ca faaw ñu dund ca li ñu dundee duñ ko jëlee fenn fu du ci nit ñi kon léegi milliers de personnes yooyu nga nekk ci benn dëkk boo xam ne ñëpp dañuy andi taxawaaloo loola ñi nga xam ne nii teggil nañ leen loolu fexe nañ ba point boobu turu boobu ñu fattal leen ko ñooñu war a respecté la ñu war a jox cër la loolu nag ñi leen war a jox cër mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo laal ci état ca nekk ci département bi ñoo war a wàcc terrain bi xool li nga xam ne moom mooy gaañ yi ñi nga xam ne nii dañoo war a tegu ci aw yoon ndax it da cee bari ñoo xam ne ñun suñu wàllu bopp la ñun suñu wàllu bopp da cee bari ñoo xam ne ñun ñoo teguwut ci aw yoon ndax ñàkk a tegu ci yoon moom mooy li nga xam ne ni moom nga war a am wala nga mën koo remplir dañ ko remplir ut léegi loolu tamit nag faute bi du ci ñun day dellusiwaat day demaat ci kaw ndax da nga gis koo xam ne day remplir ba remplir li mu war a remplir am ay kayitam yoo xam ne kayiti entreprise la mais mën na toog lu mat 10 ans wala lu ko ëpp du mas a gagné sànce boo xam ne sànce bu koy jariñ dara la ca teewul li muy fay da koy fay léegi renka nag loolu comme yow man maa ngi fay te mënumaa gagné
kon léegi da ngay bañ a ami kër sax di nekk ci informel bi moo informel moo tax Sénégal mu bari fi mooy nit ñi bëgg nañoo nekk en régal mais suñ ci nekkee ba pare tamit après li ci ginnaaw mooy charge yi day gën a tegu seen kaw ci en même temps duñ ci gis seen bopp ci loolu ñu lijjanti ba am ko kon loolu moo tax ñu bari di nekk ci lii mais su fekkoon ne tegu nañ ci lu leer loo xam ne képp ku nekk ci région wala nga nekk ci département wala nga nekk ci dëkk bu mag boo xam ne nekk nga ci nga tegu ci aw yoon liggéey bu fa dikk ñu def appel d'offre lu am ca dëkk ba bala ñoo woo kenn koo xam ne day jóge ci réew mi wala Sénégal beneen fu mu mën a doon dëkk ba nga nekk ñu xool ba xam ndax ñu ko man am na fa wala amu fa su fekkee am na fa ñu testé leen lañ bëgg suñ ko mënee jox leen ko problème du am mais chaque jour da ngay gis ne dañuy jéggaane loo xam ne lañ fiy indiwaat ñi nekk ci dëkk bi liñ man moo gën loola loolu nag waxuma ko Touba kese foo dem am na fa Sénégal gépp ngay wax su dee Dakar da ngay gis ñu importé loo xam ne waa Dakar ñu ngi liggéey lépp loolu su dee Touba da ngay gis ñu liggéey loo Dakar wala ñu liggéey loo beneen région boo xam ne Touba li ñuy liggéey moo gën loolu nag ñàkk de organisation la te damay ragal ne damaa gis ne du kilifa yi du ñenn ndax ñoom lii du seen domaine ñi nga xam ne moo nekk seen domaine loolu ñoom ñoo ci war a taxaw jéem a organiser waat secteur bi xam programme bi nan la ñuy liggéeyee ñu teg ko ci aw yoon ba kenn ku ne ku ci nekk mën cee gis sa bopp gone yi nekk suñu ginnaaw tamit ñoom it ñu mën a gis seen bopp am ay idole yoo xam ne nii gis nañ kii mi ngi ci métier mi am na kër am na oto am na nangam man kat su ma ci nekkee kon fu ma àggee fi ma àgg dinaa am li mu am mais soo gisee kenn ku am da ngay gis junni ñoo xam ne amuñu sax kër guñ dëkk léegi ndax gone gi loolu dana ko satisfaire pour du gëm ne man kat su ma ci nekkee tamit su ma demee ba nekk mag li ñuy fi ñu nekk lay nekk rek du ma am dara kooku mënu ko bëgg kon loolu nag ñi ñu war a dimbali mooy fexe ba gaa yi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf ñu encadré leen ba ñoom ñi ci seen suuf ñi gone yi nga xam ne ñoo nekk ci suñu ginnaaw ñu gis ñoo xam ne xemmeem li ñu nekk ñun ba su ëllëgee ñoom ñu bëgg a nekk place boobu loolu rek moom mooy problème bi mooy jafe-jafe bi. ak yéen fête de travail naka ngeen ko dundee. waaw fête dem 1er mai bi day mel ne su fekkee de raison yi la moom bari na ci raison yoo xam ne day mel ne duñ ko yëg sax da ngay gis koo xam ne tey rek maa ngi ci wax ak kenn sànq ci suba di ko woo naan ko di ko tooñ ne ko leer ngay xëy tey la fête de mai mu ne yëgu ko nga xam ne loolu kon loolu problème am na ki nga xam ne yow li nga moom li nga xam ne yaa ko moom yow yëgoo ko yow yaa ko moom yow lañ koy defal comme yow lañ koy defal yow ñi ñu koy defal maanaam 90% yi soo leen laajoon yëguñu ko léegi loolu mooy peut-être amul communication wala ilaa ñaareel bi mooy nit ñi gisuñ ci sa ndax fi ne ñu baree bari xëy nañ liggéey ca li yoon mooy su fekkoon ne am na mel na mu war a mel mooy kenn du xëy liggéey tey jii ndax suñ feet la ñun ñoo ko moom ndax feetu jàmbur day ñëw ñun duñ liggéey kon nag suñ feet bu ñëwee war nañoo mën a bañ a liggéey mais soo liggéeyu tey jii comme ni ma la ko waxee tey liggéeyoo li nga war a faree ci journée bi war ko faree suba foo koy jëlee ku la koy jox ñi ànd ak yow war koo faree war a am war a dund wala def nangam fu ñu koy jëlee kan moo leen koy jox da ngay mujj da ngay dem liggéey mooy li may wax rek ci première bi moom moo dellusiwaat muy njëlbeen gi la encadrement bi moo des moo tax nit ñi bari na ñoo xam ne yëguñu ko bari na nag ñoo xam ne ñu ngi koy feetu ñu ngi ñaan suñu borom ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ci nekk ñëpp yàlla kàttanal ñu ba niñ ko fekkee ren ñu fekk ko ay at yu bari te it di rafet njort bu baax nag ci état bu bees bi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ndax ñun am na luñ xam ci ñoom tuuti waaye gis nañ ne am na luñ bëgg loo xam ne su amee dana mel ne jooytu yu bari nit ñi li ñuy jooytu lu bari mën naa saafaraw li tax mën naa saafaraw mooy ay gone lañ ca ñun niñ dunde nii Sénégal dund mettit ñoom noonu lañ ko dundee xam nañ ko te nit ki damay wax ne mënut a saafara lu mu xamut maanaam loo xamut mënoo fexe sam xel mënut a neex ma nga saafara loo xamut nit ki lu mu saafara lu mu xam rek la mën a saafara te ñoom xam nañ ko ca rythme bii ñu jël nii wante Sénégal yi ñu ngi wax métti na ci ñun ndax bari na ñun sànc yoo xam ne daa nga ko liggéeyloo kenn di la ko liggéeyloo arrêté na liggéeyatu ko nangam mais ñun ñëpp dañoo xam ne kuy defar faaw nga mel ne kuy yàq te yéen gis nañ ne rythme bii ñu jël suñ ci continuer lépp loo xam ne ñu ngi ko daa importer li ëpp danañ ko liggéey fii Sénégal ca suñ ko defee kon ñu faaw ñu gis ci suñu bopp importation bi moom moo bari si ablaat moo bari torop am réew importation yoru ko am réew li ko yor mooy dundee li boroom waa réew may dundee benn ci li ñuy bay nga koy dundee ñaareel bi li ñuy liggéey
waa réew ma di ko consommer loolu moom mooy liy doxal am réew mais su fekkee ñun li ëpp lu ñuy consommer dañ ko importer tey su ma tabaxoon sama kër tey jii nii suñ dikkee obsa yi su fekkoon ne 30 obsa la li ciy local du ëpp 2 wala 3 lépp dañ ko importer léegi réew moomu lan la bëgg a nan la mën a avancer pour dem munta nekk réew yi avancé ñu naan dañoo développé lépp li ñuy dundee ak li ñuy liggéey lépp ci seenu réew lañ koy dundee ci lañ koy liggéey léegi nag Sénégal lan moo tax mënut a dem foofu kon gis nañ ne ñii biñ jàngatee seen programme jàpp nañ ne foofu lañ bëgg a yóbbu réew mi kon nag ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal leen tawfeex defal leen kàttan ba fi ñu bëgg a yóbbu réew mi ak yaakaar ji seen yi am ci ñoom muy ku mel ne man ak keneen ndax boo yi ñu baree bari gone yi yaakaar yooyu tax dematuñ fenn ñu toog ci réew mi dañ koy wax ne xëyut gontut mais mi ngi am yaakaar toog ci réew mi jàpp ne réew mi dana changé ndax programme bi ñu la tegal peut-être yow xool nga ko jàpp nga ne programme su demee ba ci kanam réew mi par rapport ak la fi nekkoon kon nag alhamdulilahi rabbil alamin ñi ngi ñaan suñu borom kàttan leen sa it ñu bàyyi xel bu baax a baax mooy sën yi réew moo xam ne rawatina département de Mbacké département de Mbacké mooy département bi ëpp population ci Sénégal loolu si abla dañoo am àq ci réew mi gi nga nit kenn ku ne réew ma nga dëkk da nga ci am àq boo xam ne waa réew ma ñoom ñoo ko la ko ameel ñoo la ko war a jox kon nag war nañoo gestuwaat bu baax ñi nga xam ne ñoo nekk fii Mbacké nekk ci département bi seen loxo jot ci état bi wala ñu bokk ci état wala ñu bokk ci nguur gi wala ñu am dara loo xam ne am nañ kàddu war nañoo gestuwaat bu baax gone Touba yi ak gone Mbacké yi gone yi bari na ci ñoo xam ne sonn nañ trop bari na ci loo xam ne ñi ngi koy def loo xam ne bëgguñu ko mais amuñu pexe sa nit ki soo amul pexe faaw mu def dara kon daal loolu ñi ngi koy soññee ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Mbacké ndax ñoom la ñuy waxal ñoom ñu wax ak ñañ war a waxal ñu ngi leen ci soññ bu baax ñu bàyyiwaat xel gone yi bàyyiwaat xel tamit ñi nga xam ne ñooy ouvrier yi nekk ci dëkk bi ouvrier yi sonn nañ bu baax a baax a baax place yu ñu liggéey sax problème lañu am da ngay nekk ci place xëy suba borom yàlla da ko soxla sans délai nga war a dem war a wutiwaat beneen place war a nekkaat ci leen ci ku ne xam na ne déplacement courant machine matériel yombut moo tax ku ci amul place boobu moom sa bopp yaa ngi ci jafe-jafe soo tëddee doo nelaw kon jàppale gi daal war na daal bu baax a baax a baax a baax ñu gestuwaat ñi nga xam ne ñoom ñooy taxawu gone yi gestuwaat ñi nga xam ne ñoom ñooy jéem a góorgóorlu ci dëkk bi te lépp lu ñu am ñu ngi koy dellawaat ci biir dëkk bi. waaw mot de la fin mooy santaat rek santaat yàlla bu baax ci suñ borom lim ñu defal tawfeex suñ lépp nekk Touba ñu commencé Touba ba fii ñu nekk lépp Touba la di sant bu baax clients yi nga xam ne tamit ñi ngi liggéey ak ñoom di wax ne léegi-léegi ñaar ñuy liggéey aw léegi-léegi dara jóge ci ñoom wala mu jóge ci ñun yooyu ay àq la ñu ngi leen ci sant di leen ci balu àq bu baax a baax di sant tamit gone yi nga xam ne ñoom lañu àndal liggéey bi ndax ñun du ñun liñ man moom mooy dem décrocher chantier indi mais jëmmi liggéey bi dëgg mooy ñi nekk ci suuf ñoom ñoo ko yor day mel ne su doxee ñoom la su taxawee ñoom la te it ay gone lañ mais gone yu jàmbaare lañ yoo xam ne man damay wax ne place yi nekk Touba yëpp man samay gone ñoo ci gënoon normal. non da nga cee gën moo la. loolu laa ci wax waaw. da nga cee gën a jàmbaare yooyu. waaw ndeysaan waaw kon loolu li tax may wax loolu mooy man maa leen yar ñi fi nekk bari na ci ñoo xam ne bi ñu ma leen jox nii lañ toll daanaka amuñu woon ay at yu néew la ñu am dañoo doon sax lii duñ man xamuñu woon sax lii ba tey ji liggéey bi lépp seen loxo la nekk ñoom ñoo ko géré kon loolu alhamdulilah man sant naa ci yàlla ndax sant yàlla mooy ay fukki nit ñoo xam ne ñi ngi dem ba kenn ku ne su génnoon tey jii mën naa ubbi place am yor place am na ñoo xam ne fi lañ nekkoon ba am seen place dem yor seen i place nga xam ne yow xam-xam bi nekk ci moom suñu borom ci yow la ko jaarale loolu rek réussite la loolu rek du xaalis ndax réussite nii dañoo jàpp ne xaalis la mais moom moo ci gën a ndaw ndax ba ilaa yawmi diin kenn ku ci def lu baax ci ñoom mu neex la ak mu naqari la koo ko ci defal suñu borom danañ ci fay ñun ndax la tax nga defal ko ci ñun la ko yàlla jaarale kon loolu njëyit ñu ngi leen di santaat di leen soññ ñoom it ñu gën a góorgóorlu xam ne mbir moom njëlbeen faaw mu xaw a naqari waaye soo demee ba ci kanam dana neex kon ñoom ñoo yor liggéey bi ci ñoom la day mel ne li ëpp solo sax danga may gis man daanaka damay nekk ci ñoom rek waaye li ëpp solo ci liggéey bi ñoom ñoo ko yor kon nag jàmbaar lañ léegi bàyyi laat loolu moom lu jëm ci bâtiment day mel ne entreprise bi da koy taxaw lépp lu jëm ci bâtiment li ci gën a fees nag mooy aluminium métallique inox bois ay xeeti alikabo xeet yi xew nii yooyu moo ci gën a fees mais beneen corps bu jëm ci bâtiment entreprise bi ñun am nañ ñoo xam ne spécial pour loolu la dañ koy def lu jëm ci électricité am na fi
lu jëm ci plomberie am na fi lu jëm ci maçonnerie am na fi lu jëm ci lépp loo xam ne nii nit ki da koo soxla am na fi ndax dañuy bari ñoo xam ne nekkuñu fi ca jamono dafa soppiku te ñoo xam ne dañuy bëgg a tabaxloo ca duñ fi nekk loolu ñoom dañuy jaarale ñun ci seen liggéey ci ñun ñoo leen koy taxawul tabaxal leen ko ba pare ñu jox leen seen ay caabi loolu ñu ngi koy def bari na ci sànc yu bari yoo xam ne soo defee reportage bi xam naa da nga ko mas a def dañ la mas a yóbbu ci sànc yi nga vérifier sànc yi xool ñi nga xam ne mooy personnel ba fa nekk xam ne personnel bi nekk ci place bi rek lañ la wax loolu ñi nga xam ne ñoom ñooy sur place ñoo fi nekk bokkut ak nag personnel bi nga xam ne ñoom lañ la wax ne la corps bu ne am na ñu fa nekk loolu soo ko xoolee ay centaine de personnes lay doon te yooyu yëpp ñun ñooy xëy jox leen programme ñu nekk ci liggéey boobu kon loolu jàpp nañ ne daal ñun ñi ngi jéem a bay suñu waar suñu kemt lay kàttan ci dëkk bi ngir gone yi am luñ xëyee am ci luñ jàpp loolu nag defaluñ ko kenn borom dëkk bi lañ ko defal muy Sëñ Tuubaa ndax lim ñu defal mënuñu koo fay liñ koy fayal mooy ñoñam yii lañ koy fayal mooy goneem yii ndax Sëñ Tuubaa bëggul lu dul gone yi danañ fexe ba gone yi daal danañ am éducation danañ am xam-xam danañ am métier loolu nag suñ kemt lay kàttan waaw danañ ko def ngir loola seedal ko moom nag lañ ko seedal ku dikk fekkuñ ci nag baax na mais kuñ ci fekku tamit bañ ci tàmbalee ba léegi 2010 lañ ubbi place ba 2025 kon 15 ans 15 ans ñoo ngi dem ak suñu bopp. kon dafa mel ne suñu émission bi asaar 15 ans nga jàng métier. 15 ans entretien bi ci place bi ñu am 15 ans lañ jàng métier 15 ans lañ def entretien anniversaire la kon mën nañoo ne ñun 15 ans yi mooy suñu anniversaire ndax temps bi ñu am ci métier mi ci jàng yi temps boobu lañ am ci biñ nekkee responsable. kon waaw numéro yi moom suñu numéro direct mën nañ ko joxe ndax ñëpp mën nañ ko am ndax ñun amuñu ba numéro entreprise bi mën nañ ko joxe mooy 77 137 09 29 waaw ma ngoog képp ku bëgg daal ku ñu contacter soo bëggee lu mel noonu lu jëm ci métallique inox aluminium bois lu mu mën a doon soo ñu contacter incha allah rabbi gars yi dañ la dalal te it li nga bëgg yaakaar naa suñu jàppantee da nga ko am ñaareel bi tamit mooy ñi nekk ci bitti tamit am nañ programme bu ñu leen defal moo xam ne képp koo xam ne bëgg nga am sa plan pour bëgg ko tabax kër bëgg ko tabax ba mu àgg su la neexee nga yónnee sa plan ñu xool plan bi suñu waxaalee ba déggoo nga xam trace par trace nga koy fay ñu defal la ko jox la caabi ji xam ne yow li ngay def mooy contrôle ngay indi koo xam ne da lay contrôler rek koo xam ne moom mooy ñëw di la surveiller chantier yi ba xam li ñuy liggéey baax na wala baaxut su la neexee mooy loolu su la neexee de soo amee sa chantier boo xam ne chantier la boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi mais amoo jotu di ko def mën nga ñëw soo contacter entreprise bi mën nañ la encadrer wutal la maçon wutal la bépp mbënde bépp koo xam ne daal mi ngi jaar ci waaw wutal la ko moom mu nekk boo xam ne ci suñ programme lay nekk ñu wax ak yow nga fay ñu liggéeyal la ko defal la ko lañ ko bëgg ñu ngi koy def ay ñu baree dëkk yi day mel ne lu baree ci loolu sànc yu bari yoo xam ne léegi ñoom noonu la ñuy liggéey am na client yoo xam ne métallique léegi lañ ñu doon liggéeyloo ak aluminium mais dafa dem ba léegi seen sànc yu mujj yi sax ñun ñoo leen koy taxawul ci ñun lay nekk ndax am nañ temps bi am nañ personnel bi képp ko bëgg daal soo wootee ci numéro boobu nag ñu jot incha allah rabbi dañ ci gën a xam ay renseignements yu leer ndax am na yoo xam ne kenn du ko mën a wax ci média mais ki ko bëgg ba tax koo jug daal danañ ko ci gën a leeral compte yeeg yi nga xam ne fa la mën a jaar pour niñ ko war a liggéey xam ne moom dana liggéey ca du ci gis boppam ndax loolu li ñu ci jublu si abla dañoo gis ne dëkk bi bari na ci gone yoo xam ne dañoo jàmbaare ca pour ñu dajal lu ñu tabaxi kër yombut léegi soo leen wutalee programme boo xam ne weer wu dee wu ne kenn kon la ngay am ba nga am foo ko dugal sa kër di dox ndànk-ndànk balaa mat 4 ans 5 ans sa kër pare nga mën caa dugg loola ndimbal la ci ñoom moo tax ñi ñu ko defal xam nañu ñu baree am nañ ci ndimbal te it suñ ko doon dajalee duñ ko mën kon loolu tamit entreprise bi ñu ngi koy def wax ne ku ñu contacter rek incha allah rabbi dañ la mën a leeral ay leeral yu gën a leer yooyu incha allah